am na lu yéeme lu nekk ci yoon di ñëw loo xam ne nag jàpp naa ne occasion la ñun ñëpp ñu profité ci defaraat suñu àdduna defaraat njumte yi nga xam ne juum nañ ci fii lañ war a profité tekki ci suñu àdduna waaye tam tekki ci suñu àllaaxira mbokk occasion bi bu mu la raw lii képp kum raw yëgal ni sàggan nga torop mbokk déglu lii di waaj a xew. weeru koor day tax a dem aljanna mu ci gën a gaaw bu ma ko mënee yaatal sax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci xadiisu abi umaama nee na day ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga digal ma lool su ma ko defee dem aljanna mu ne ko deel faral di woor deel faral a woor nee na mu dellu si waat ne ko dama bëgg nga digal ma lool su ma ko defee dem aljanna mu ne ko soo munut di wooree ci at mi it weeru koor wala fi fekk woor su boobaa mën nga dem aljanna